amul kenn ci àdduna ku bëggu la mën a convaincre nit ñi convaincre képp ku mu gis ci lépp lu mu bëgg loolu la ñu Dale Carnegie indil ci 12 principes yoo xam ne boo ko jëfee mën ngaa convaincre képp ku mu mën a doon ci lépp loo bëgg essayé naa ko man en personne mu dox ak man ñeneen ak ñeneen essayé nañ ko mu dox ak ñoom toppal vidéo ba mu jeex nga essayé ko yow it maa ngi lay garantir ne dina dox ak yow toute façon commentaire yaa ngi fi bu doxul ak yow mën ngaa ñëw weddi ko. Deuxième partie livre bi ñuy wax comment se faire des amis et influencer les autres ko bind tudd Dale Carnegie bu dee seetaane ko première partie bi ñu ngi lay conseil nga dem seetaani ko dina gën a tax nga comprendre téere bi ak fu mu jëm dinaa la defal lien bi ci description vidéo bii balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi boo ko defee ba pare nga aimé vidéo bi pour ñu mën a xam ñaata nit ñoo intéressé wu ci livre yi ba xam dañ koy continuer wala déet. Première principe bi mooy bul werante benn yoon rek moo am pour nga gañe ci werante mooy nga bañ cee dugg moytu ko comme ni ñuy moytoo jaan gis werante yoo jël 9 yëpp fi mu mujj mooy ku nekk da ngay jàpp ci li nga jàppoon jàpp ni loolu rek mooy dëgg mënoo gañe ci benn werante ak nu mën a demee da ngay perte moo xam jàpp nga ni da ngaa gañe wala dañ laa gañe lu tax léegi nañ jàpp ni yaa gañe ki ngay weranteel daaneel nga ko ba ay layam yëpp jeex wane nga ni muusul wala amul importance bi nit ñi foogoon man ngaa kontaan jàppe sa bopp jàmbaar waaye xalaatal ban jeexital la loolu di bàyyi ci keneen ki loolu mën naa tax mu xeeb boppam parce que jam nga dignitéem waaye loolu est-ce que dina tax mu bëgg la wala mu fekk si la ci sa gis-gis déedéet benn proverbe bu day wax ni nit boo ko bëggee forcer pour mu gëm dara day gën a jàpp ci li mu gëmoon mën naa am yaa nekk ci dëgg ci li ngay werante waaye doo mës a am ndam ci changer gis-gisu keneen ki ak loo mën a wax day jàpp ni yaa nekk lu ci dëgg Dale Carnegie nee na expérience am jàngal na ko ni mën ngaa am lépp loo bëgg ba mu des changer ngëm-ngëmu nit ak ku mën a doon ak loo muus boo ko bëggee teg ci xeexu làmmañ bu daa day wax ni mbañeel du jeexal mbañeel waaye bëggante moo koy jeexal werante du jeexal werante waaye jéem a comprendre gis-gisu keneen ki moo koy jeexal boo bëggee convaincre nit ñi ci sa gis-gis jëfeel premier principe bi te mooy ni bul werante ak kenn deuxième bi mooy wane respect ci gis-gisu ñeneen ñi te bul mos a wax nit juum nga Theodore Roosevelt bi mu nekkee président Amérique daf doon wax ni bu mënoon a nekk ci dëgg 75% kon bu boobaa am na réussite bu gën a kawe bi mu doon yaakaar bu fekkee loolu mooy réussir ku bokk ci ñi gën a fës ci 20e siècle bi kon lan la war a doon ci man ak yow bu fekkee mënoo assuré ni tout le temps yaa nekk ci dëgg kon lu tax ngay wax nit ñi ni ñoo juum man ngaa xam ne nit ki juum na boo dégloo ni mu waxee wala nga seetantal ay mbiram waaye boo ko waxee ni juum na ndax yaakaar nga ne dina ko nangu déedéet bu boobaa day jàpp ni dangaa xeeb xelam ak gis-gisam day tax mu jàpp ni da nga koy humilier day taxaw attaqué la pour delloo la loolu mu jàpp ni humilier la te du mos a changer gis-gis boobu bu la neexee sax dellul ci philosophie Platon waaye loolu du changer virgule ci gis-gisam c'est parce que dangaa jam dignitéem bul commencé say wax ci baat yu mel ni dinaa la leeralal nangam parce que loolu li muy firi mooy maa la gën a musta dinaa la jàngal leçon bu tax nga changer sa gis-gis loolu day tax nit ki déclarer la guerre balaa ngay wax li nga bëgg a wax doo ko mën a wax dara lu dugg ci boppam même ci jàmm ak dal changer gis-gisu nit ki dafa jafe kon lan moo tax nga bëgg a gën a compliquer mbir yi boo bëggee leeral dara bu ko wanee directement def ko ak capacité ak woyof ba kenn du seetlu ni sax def nga ko waaw nit ñi jàng ci yow comme jànguñ dara ci yow benn borom xam-xam dana woon doomam gën a la mus ñëpp boo ko mënee waaye bu leen ko mus a wax Socrate daf ni woon lenn rek laa xam-xam bu leer mooy ne fawma dara Dale Carnegie day wax ni xam naa ne mënumaa gën a mus Socrate moo tax ma bàyyi di wax nit ñi juum nañ te loolu jural na ma résultat bu baax doo dugg ci ay problème boo nangoon ni juum nga te loolu day jeexal bépp werante day tax ci ngay waxal ubbeeku mën naa tax mu avoué ni moom it mën naa juum borom téere bi day wax ni bu fekkee dangaa bokk ñi bëgg di wax nit ñi ni juum nañ déglul baat yi Robertson wax mën nañoo changer suñ bopp ak suñuy gis-gis sans problème waaye saa buñ gëmee dara ñu ne ñu juum ngeen dañuy gën a jàpp ci loolu te duñ ci dellu ginnaaw lu toll ni pepp karaw bu ñu xasee gëm dara dañ koy défendre ba kenn du ko mën a dindi ci ñun parce que dañuy jël loolu lëkkale koog suñ dignité ak suñ importance boo bëggee convaincre nit ñi ci sa gis-gis jëfeel deuxième principe bi te mooy respecter gis-gisu nit ñi te bul wax kenn juum nga troisième bi mooy boo juumee nagul sa njuumte Dale Carnegie nee na dafa am bis mu doon doxantu ànd ak xajam waaye dëgërul xaj bi masque wala seen mu dajeeg benn policier mu xamal ko ne loi bi day bañ loolu te bu ko defaatee dina ko yóbbu ci justice bi Dale nee na ma ni ko xaj bu ndaw la yaakaar naa mënul gaañ kenn mu ni ko loi xamul yaakaar naa bàyyi ko mu dem ni ko bu mu amati waaye nee na ma dëgër bopp defaat ko dajawaat ak même policier bi avant policier bi di wax ma njëkkantoo ko ni ko maa juum tere woon nga ma ko oomu benn lay policier bi ni ko garaawul xaj bu ndaw la mënul gaañ kenn nga gis ni lim ko bañ a doon yoon bee nangul na ko tey ndax lim nangul boppam ni moo juum xool ko yow ci sa bopp nan ngay def ak nit ki juum nangul boppam ni moo juum
bu ñu nekkee ci dëgg nañ jéem a xëcc nit ñi ci suñ gis-gis ci teey ak nooyal. bu ñu juumee nag te bëri na lañuy juum nañu dëggu ak suñ bopp nangu ni juum nañ sans hésiter. loolu du yem ci indi résultat bu baax kese waaye day tax nga yëg bànneex boo xam ne doo ko yëg boo doon jéem a layal sa bopp. wolof day wax ni lu la jàmm mënta may aw ay du la ko may. boo bëggee xëcc nit ñi ci say xalaat jëfeel troisième règle bi te mooy boo juumee nangul sa njuumte. quatrième bi mooy commencer ak nit ñi ci façon bu dal te bul utiliser violence. boo meree sotti sa mer yëpp ci ki ngay waxal. mën ngaa yenneeku mën ngaa oyof waaye lan lay bàyyi ci ki ci des. ndax yaakaar nga ni dina am yëg-yëg boobu comme yow. ndax yuuxu gi nga koy yuuxu dina tax mu d'accord ak yow. benn waaye yi nii bu ñuy wax Rockefeller mu jiite woon ab entreprise. ay emploi am doon demandé fay gu gën a bëri. loolu jur ay manifestation yu tar ay bal tàkk ci ba am ñu ci gaañu. Rockefeller jël décision convaincre employé yi ci xalaatam. mu passé ay semaines ci jigéen leen ak di leen nemmeeku di wax ak ñoom ci dëgg ak dal. loolu dafa andiwaat ak dal ci entreprise bi ba ñu doon manifester dañoo delluwaat ci seeni liggéey. saa ñu wax benn baat wala ñuy yokkulu seen salaire yi nga xam ni moo taxoon ñu rey seen bopp. diglul commencement discours bi mu def nga imaginer ni ñi muy waxal mooy ñi ko bëggoon a faagaagal ay fan yu néew ci ginnaaw. kontaan naa trop ci daje ak yéen. ginnaaw bi ma leen seetsee seeni kër gisanteeg seeni soxna ak seeni doom. tey dañuy daje comme ay xarit pas comme ay jàmbur. sama nekk fii tey day aju ci seenu baax seenu rafetal ak seenu rafet njort. bés bii tey mooy bés bi ma dàqal ci sama dund te dinaa koy fàttaliku fekk maa ngi dund. lii misaal la pour wan la ni ñuy soppee noonu xarit. bu la nit xasee bañ mënoo fexe ba xëcc ko ci sa côté ak idée yoo ko mën a tegal. nit ñi kenn du leen forcer ci ñu gëm la wala nga forcer leen ci ñu gëm dara. waaye mën nga leen a jiite boo làmboog lewet ak diplomatie. yàlla def ni woon yonent bi yërmaande gi ma def ci yow moo tax gan nooy ci jullit ñi. waaye boo nekkoon ku dëgër koo xol ba tey nit ñi tasaaroo na ndaw la. Lincoln dafa doon wax ni toq bu lem mën nga cee rëbb ci ay weñ lu ëpp li nga mën a rëbb ci bëri ko xeet. noonu la demee tamit ci nit ñi. boo bëggee sa ci nit ki ci sa côté convaincre ko ni xaritam bu jigéen nga. boo bëggee convaincre nit ñi ci sa xalaat bul fàtte utiliser quatrième principe bi. te mooy commencer rek nit ñi ci façon bu dal te bul utiliser violence. cinquième bi mooy fexeel ba nit ki wax waaw ay yoon. loolu mooy li ñuy tuddee secret Socrate. benn boroom xam-xam day wax ni déet bokk na ci barrières yi gën a compliqué. nit ki bu xësee wax déet dignitéem da koy pousser pour mu sax ci déet googu. mën naa yëg ni sax juum na waaye du tax mu dellu ginnaaw parce que dignitéem moo ko dul may loolu. moo tax li gën mooy nga commencer ci côté positif. ki mën a wax dëgg mooy ki mën a am ay waaw yu bari ci tontu yi ñu koy tontu. nit ki bu xësee wax waaw ay organam day ubbeeku pare pour dégg ko contrairement ak déet. moo tax boo fexee ba nit ki wax waaw ay yoon am nga meilleure chance pour gagner attention. James Emerson daf doon liggéey ci benn banque. nee na dafa am bés benn waay ñëw fa pour tijji compte. mu jox ko fooy bi mu war a remplir mu tontu yenn questions yi bàyyi yeneen. mu ni lu naturel la woon ma ne ko boo tontuwul yëpp banque bi du la tijjil compte. waaye xam naa ne tontu boobu du ko neex te mën na faa jaare bàyyi banque bi ba faaw. ma ni naa ci dem ak xel naa fexe ba mu wax waaw ay yoon. man d'accord ak moom jëni ko question yi nga tontuwul du force nga ko war a tontu. waaye nañ jël misaal tey boo ubbi woon compte ñaanu mu ko yàlla bu la dara dalee. ndax bëggoo ñu jox xaalis boobu say mbokk mu ni ko waaw. ma ni ko ndax jàppoo ni li gën mooy nga jox ma turu ki nga bëgg sa alal dem ci moom bu boobaa. mu ni ma waaw. bi waa ji xamee ni question yi ma koy laaj pour intérêt la dafa commencé di ma jox réponse yi ma soxla yëpp. yëmu ji dafa ubbi laaleel yaayam compte tontu question yi ko concerné yëpp. Emerson nee na bi mu commencé wax waaw rek laa gis ni waa ji fàtte na wuute yi nekkoon suñu diggante yëpp. mu tontu question yi ma soxla yëpp sama laal digiteem. mat na 25 siècle bi Socrate faatoog léegi. waaye terewul mu bokk ci philosophie yi ëpp xam-xam. bokk ci borom xam-xam yi gën a màgg ci àdduna bi. lan moo doonoon secret ci convaincre nit ñi. ndax danaan wax nit ñi ni juum nan. déedéet Socrate du koy def loolu. yoon bi ñuy wax secret Socrate day baadowu ci xëcc ci nit ki ba mu wax waaw. danaan laaj ay question yu daan pousser ki muy waxal ci mu wax waaw. danaan laaj ay question yuy tax ñu dëppoo xalaat. noonu lay continuer ak yow ba nga àgg ci nangu li nga xam ni moom nga doon bañ ci commencement bi. beneen yoon boo bëggee wane sa muus bëgg a wan nit ki ni juum na. fàttalikul secret Socrate nga laaj ci ngay waxal question yu muy tontu waaw. boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat toppal cinquième principe bi. te mooy del laaj question yu ñu lay tontu waaw. juróom-benneel bi mooy bàyyil nit ki mu wax ci boppam. bul bàyyi égoïste la jiital ba nga dagg keneen ci pour wax ci sa bopp. bu ñuy waxtaan dañuy bëgg di wax ci suñ bopp lu bari. waaye li nga war a xam mooy ni ngay bëggee di wax ci sa bopp ki ngay waxalit noonu la koy bëggee. dafa am benn société bu doon recruter ay emploi mu am benn waay bu déposé. waaye balaa ñu koy woo entretien dafa jël temps def ay recherche ci société bi ak borom société bi.
biñ ko woowee entretien mu wax chef bi ni kontaan naa lool ci jëflanteeg seen entreprise bi nga xam ne bokk na ci yi gën a màgg ci secteur bi. est-ce que dëgg la ni bi nga koy créé 28 ans nga am te booba benn néeg rek nga am mooy sa bureau comme ni nga xamee ni képp ku réussir day bëgg a waxtaan ci jaar-jaaram waa ji moom it noonu la def di ko nettali ay jaar-jaaram yu tar ak ni mu commencé yorul woon lu dul $450 ak ni mu rayantee ba weesu début yëpp ak fi mu àgg tey ba waa dëkk bi ku ci soxla ay conseil di ñëw ci moom. nee na bi mu paree ci nettali bi mu laaj ma samay compétence ma wax ko mu woo secrétaire bi ni ko kii lañ doon wër jël gi waa ji jël temps ci gëstu ci société bi ak déglu gi mu déglu borom société bi mu wax ci boppam looloo ko may impression bi waa ji am ci moom. nit ñi dañuy yëg seen importance bu ñu gisee ni ñoo la féete kaw te intéressé wu nga ci seen histoire waaye booy wax ci sa bopp ak say réalisation lu bëri dañuy jàpp ni yaa la ëpp importance bu ko defee loolu day jur iñaan ci ñoom kon bul fësal say réalisation ba mu ëpp dangaa war a oyof wàcc sa bopp. bés day ñëw ñun ñëpp ñu dee te lépp luñ fi def am na ko mos a def te keneen dina ko defaat boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat jëfeel 6e règle bi te mooy bàyyil keneen ki wax ci boppam. 7e bi mooy bàyyil ci ngay jëflanteel mu jàpp ni xalaat bi xalaatam la. Dale nee na benn élève am dafa seetlu ni ci entreprise am gars yi amatuñ sawarte ci liggéey bi mu woote benn réunion laaj leen lan bëgg ci moom biñ ko waxee ba pare mun leen dinaa def loolu lépp waaye wax leen na man lan laay xaar ci yéen. ñu commencé di ko limal mbir yu mel ni xëy heure wàcc heure jàppalante ci seen biir loolu def ci ñoom yaakaar bu bees andi yokkute bu rëy ci li entreprise bi daan gañe. amul kenn ku bëgg ñu lay jaay dara par force wala ñu lay digal dara li ñuy gënal mooy ñu sentir ni dañoo jënd ci suñ coobare bopp dañoo liggéey ci suñ coobare bopp dañuy bëgg di yëg ni ñoo xalaatal suñ bopp defal suñ bopp. benn waaye ngi nii bu doon defar ay tableau mu doon jublu ci entreprise yi mu xalaat ni war na leen a intéressé pour mu jaay leen ko. nee na kenn musuma bañ a recevoir waaye kenn musu cee jënd ci man ginnaaw bi mu ko defee nag lu mat 150 fois yëpp échec mu xam ni jot na mu jàngataat nit ñi ak seeni bëgg-bëgg mu am xalaatu jël yenn ci ay tableau yu mu commencé woon yóbbu ko ci borom entreprise yi ci képp kum dem danaa la damaa bëgg nga rendre ma benn service boo xam ne mën nga ko te mooy ni tableau yi dama koo commencé àggagul ma bëgg nga àggaleel ma ko ba nga xam ne dina la neex fu mu dem ñu ni ko bàyyi ko fi quelques jours nga dikkaat après mu dikkaat ñu wax ko niñ ko bëggee mu àggalee ko noonu ñu jënd yëpp yemuñu ci waaye dañoo continuer de commandé waat yeneen yoo xam ni ñooy joxe seen xalaat ci defar gi mu ni erreur bi ma def mooy bu njëkk dama ko daan defar comme ni ma ko bëggee waaye léegi dama koy defar comme niñ ko bëggee bu njëkk man maa daan dem di jaay waaye léegi ñoom ñooy ñëw di jënd parce que dañuy jàpp ni ñoo ko defaral seen bopp maanaam seen xalaat la moo tax boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat toppal 7e principe bi te mooy bàyyil keneen ki mu jàpp ni xalaat bi xalaatam la. 8e bi mooy jéemal a nekk place keneen ki pour mën koo comprendre benn borom xam-xam day wax ni taxawal 1 minute nga xalaat ni nga intéressé woo ci say mbir nga méngale koog ni ngay intéressé woo ci mbiru ñeneen ñi amal certitude ni ñëpp comme noonu la ñuy xalaatee même yëg-yëg boobu la ñuy am boo xamee loolu avancé nga bu baax ci sa jëflanteeg nit ñi réussir ci jëflanteeg nit ñi mi ngi aju ci comprendre nit ñi ak jéem a nekk seen place. benn professeur day wax ni baagante ci sama buntu employé 2 heures de temps di dama ko ñëw balaa may jàkkaarloog moom moo ma gënal ma jàkkaarloog moom te wuma idée ci li mu bëgg a wax ak réaction ak lan moo ko ñor ak lan moo koy poussé boo bëggee changer nit ki da doo indi mbañeel appliquer loi bi te mooy jéemal a nekk place nit ki pour comprendre ko. 9e bi mooy respecter xalaatu ñeneen ñi te nga am yërmande ci ñoom ak seeni bëgg-bëgg boo bëggee am wax yoo xam ne day jeexal bépp werante da lay dindi ci sentiment yu bon day tax nit ki déglu la ni mu waree waxal nit ki ngay waxtaanale du ma la yedd du ma la gisé bu ma nekkoon sa place ni nga def laay def tontu bu mel noonu mën naa dalal ki ëpp ay problème dina tax mu oyof dina am envie wax ak yow te à 100% boo nekkoon place am def ni moom. ñu jël misaal ci El Capone imagineel nga amoon même yaram même xel même sentiment yi mu amoon nga yaroo ci même environnement bi mu yaroo am même expérience bi mu am ci ay crimes yu dul jeex bu boobaa ni moom ngay mel carrément. lenn rek moo tax nekkoo rabu àll tey mooy yàlla bindul say waajur ñu nekk ay rabu àll lenn rek moo tax doo lekk ay insecte mooy ni juddoowoo ci dëkk yi ñu koy lekkee li ëpp ci li nga nekk tey nekkul sa njàmbaar kon bàyyil xel ni ki ñëw ci yow mer méritoowul nga koy siise li mu mérité mooy nga yërëm ko ci li mu nekk. ñett ñoo jël ci ñeent ñoo dajeel dañoo mar ku leen yërëm ak ku leen considéré jox leen yërmaane boobu ñu jox la seen mbëggeel ak seen respect ñu bëri ci jeunes yi dañuy ëppal lool ci victimisé wu ci li ñu dund wala ay feebar yu leen dal entre parenthèse loolu faiblesse la waaye loolu dañ koy def pour nit ñi yërëm leen moo xam dëgg la wala du dëgg waaye lu bari la ci àdduna bi boo leen bëggee socc ci sa côté jox leen yërmaane boobu ñuy wër boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat jëfeel 9e principe bi
te mooy respecteel xalaatu nit ñi da nga am yërmande ci ñoom ak seeni bëgg-bëgg. dixième bi mooy jaaral nit ñi ci seen noblesse. bu bëggee changer li nit ki jàpp dimbalikul ci noblesse am. bu fekkee da ngaa jàpp ne day jafe ci wàllu liggéey jëlal misaal bi benn waaye ngi nii bu doon loué ay appartement mu loué benn waay bu naqari direct mu koy menacé ne day génn kër gi dem yoonam te boobu dale biñ juboo woon desoon na 4 mois mu waroon a fay mois bu ne $55 ak loolu lépp mu ne day bàyyi kër gi dem sans mu respecter contrat bi ñu signé. borom kër gi nee na xamoon na ni période boobu bu waa ji bàyyee kër gi dem du ko mën a loué waat ci jamono boobu te bu boobaa dina perte $220. nee na mënoon naa koo fàttali contrat bi yëgal ko ni bu génnee kër gi day fay des ci contrat bi wala ñu dem ci yoon. waaye damaa xalaat ni naa jël décision wax ak moom ci beneen anam. nee na ma ne ko xam naa sa histoire waaye mënumaa gëm ni dangaa bëgg a bàyyi kër gi dem ndax am naa expérience ci nit ñi te jàpp naa ni bokk nga ci ñi fonk seen kàddu moo tax dama lay ñaan nga xalaataat après nga wax ma sa décision finale. boo décidé dem ma fekk si la ci bàyyi sama àq ci contrat bi ñu signé xam ni maa juum ci ni ma la considéré waaye ba fii maa ngi jàpp ne nit ku am kàddu nga décision bi nag ñu ngi ci sa loxo. nee na bi weer wi deeyee waajooju moo ñëwal boppam ba ci man fay lu yaasa xamal ma ni day continuer toog parce que dignité mooy mu respecter contrat bi mu signé. naka noonu boo bëggee dara jaaral nit ki ci noblesse am xamal ko ni ku wóor la wala ku dëggu la parce que nit ku nekk bëgg nga nit ñi jàpp ci ko yooyu ci yow. nit ki ñëw pour nax la sax mën naa changer ab yi boo ko gëmloo ni ku jub la ku maandu la. moo tax boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat utiliser le 10e principe bi te mooy jaaral nit ki ci noblesse am. 11e bi mooy waneel say xalaat ci façon bu extraordinaire mu ni cinéma yi noonu la ñuy def rajo yeeg télé yi noonu la ñuy def pourquoi pas nga def loolu yow it. booy xool publicité yi da ngay gis ni du ñu ñëw rek wan la mbir ni la jënd ko waaye da ngay gis ni dañuy indi ay nit ñu siiw ñu lay wan nan la ñuy jëfandikoo produit bi ak effet yi muy am ci yow après. mu ni say xalaat tamit wanee ko noonu faawu nga fexee wuute ak ñeneen ñi. Les Brown day nettali benn histoire mu ni daf doon dox ci mbedd New York yi romb ay nit ñu bëri ñuy siraas ay dàll. nee na ku ma romb mu woo ma pour siraasal ma gànt. nee na ma dégg benn waay muy wax ci kaw di compter 97 98 99 bi may tolloog moom mu ni 100 rek téye ma ni man tey mooy sama anniversaire ma doog woon ni 100e personne bi ma romb dama koy siraasal gratuit ndax nangu nga ma raxasal la sa dàll siraasal la ko gratuit. ma ne ko bu dee gratuit d'accord naa. waa ji raxas dàll yi ba mu set siraas ko ba mu rafet. ma ne ko ñaata ngay faral di fayee ci lii mu ni ma $2. ma ne ko comme tey sa anniversaire la $5 a ñu nii. nee na ma romb ko tuuti dikk mu commencé waat a wàññi 97 98 99 100 jàppaat keneen. nee na ni mu fësalee xalaatam dafa wute lool ak ñeneen ñi moo tax mu nangu mu siiralal ko. naka noonu yow tamit fexeel ba bul bokk ak ñeneen ñi nooy wanee say xalaat. boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat jëfeel 11e principe bi te mooy waneel say xalaat ci façon extraordinaire. 12e bi mooy commencer ci concurrence. Charles Schwab dafa mus di visiter benn ci ay entreprise am pour fàttali Charles moom la Dale Carnegie di wax ni moom la mos a xam moom benn waay ci kuy fayee $1 million ci at mi. bi mu ñëwee di visiter entreprise bi mu gis ne emploi yi defuñu liggéey bi comme ni mu waree. mu woo directeur bi laaj ko lu waral loolu mu ni ko def ne lépp lu mu mën ak emploi yi waaye taxul mu mën ci dara. bi ñuy wax ci loolu fekk na équipe bu bëccëg bi di wàcc équipe bu guddi bi ñëwagul. mu ni directeur bi alma crème mu jox ko. mu laaj kenn ci ñu doon liggéey ci bëccëg gi ñaata ngeen produire mu ni ko 6. mu bind 6 bu rëy ci suuf. équipe bu guddi bi ñëwee laaj ñu ni leen borom société bi moo fi ñëwoon moo ko fi bind. mooy lim bi waa bëccëg gi produire. ci suba gi bi mu ñëwee mu fekk waa guddi gi dindi 6 ba def fa 7. muy tegtale ni ñoom produire nañ 7 ci guddi gi. loolu lañ def di concurrence ci seen biir ba bu ñu fa delloo ci guddi gi fekk fa 10. loolu la affaire yi commencé di dox ba société boobu nga xam ne dafa yeexoon dem ba ëpp production ci ay société am. nee na amul dara lu gën a mën a sawarloo nit ki concurrence. te li mu jubli ci concurrence bi mooy am bëgg-bëggu féete kaw. bëgg-bëgg boobu mooy bi gën a efficace pour réussir loo borom yitte yi. concurrence boobu la képp ku réussir di bëgg. ndax opportunité la pour wane sa bopp wane sa féete kaw. kon boo bëggee convaincre nit ñi ci say xalaat jëfeel 12e principe bi. te mooy commencer ci concurrence. gars yi day fii dañuy yem ak yéen di leen jox dig daje ak 3e partie bi ci lu yàggul dara incha allah. ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi tamit vidéo bi. te bu leen ko fàttee partager képp ku ngeen yaakaar ne mën na koo jëriñ.